ay dégg Mouhamad Ibnu Hafiz nga xam dafa génn ko tey nii di dox ay yitteem képp rek daal di yem ci lëg gi ndeysaan ndaka la yem ci lëg gi rek xam nga lëg fu mu gisee nit day daw waaye moom li ko njëkk a jaaxal keroog mooy lëg gi da koo gis ba noppi taxaw ni nem mu yënguwut nee na ma jekki-jekki daal di dindi lambaay gi ma yoroon muy kaala gi ma ñëw daal koy jàppe lëg gi te dama koy jàpp kat amu ci woon benn bëgg-bëgg laa xan xaradin waaye nag ilaa anna qalbi raawadani fa ataytuhu bihi lu dund sama xel mi ngi naan ma fa ataytu bihi naxwa sayx yóbbu ko ci Sëñ Tuubaa yóbbu ko ci Sëñ Tuubaa nee na sama xel mi ne ma yóbbu ko ci sëñ bi nee na ma ñëw fekk sëñ bi toog ci xalqatin azima mu def ak taalibe yi géew bu rëy waxuwa yaay suxum ba nee na maa ngi fekk Sëñ Tuubaa di leen waar nee na ma ne asalaamaaleykum sëñ bi daal di dagg li may def daan may fay ni ma waaleykum salaam bi mu ne ko waaleykum salaam nee na mu tàllal lëg gi sëñ bi daan ni subhanallah atadruna ma ata bii ndax xam ngeen lu tax lëg gi ñëw fi lu tax mu indi fi lëg gi ñu ne ko déedéet mu ne lëg gi de ñëw fi ci ak neen dafay ñëw ngir xikmab yàlla la lëg gi di seere si lëg gi daa ñëw ngir seere si daal di wëlbati ko wan leen ginnaaw tuuti daal di jubbanti ko waat daan leen xam ngeen ni bis ba may génnee tukki bisub gaawu la woon fukki fan ak juróom-ñett la woon ci weeru safar daan ni tey jii alxames la di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar daan ni lëg googu nag dafa ñëw di leen fàttali bis boobee ci bis bii 18 safar ndeysaan ay waay daan ni lëg gi nag jël leen arnabun daan ni ëlif gi al ijaabatu xam ni mooy nangul gi ma yàlla nangul man Sëñ Tuubaa wuyu ma lay firi waxaat ko ci beneen bayit tamit ajaabani rahmaanu xablal xalqi sab'ina alfa sanatin bil xaq Sëñ Tuubaa dani yàlla nangul na ma lu jiitu muy sàkk mbindeef yi juróom-ñaar fukki junniy at yonente bi guddig rañaan gi bam jàkkaarloog yàlla ni ko may ma suñ borom dani ko alaytu ala nafsi bi an laa tasalani shay'an illa a'taytuka laataa may sàkk aadama la ko wax xam la an axluqa aadama laataa may sàkk aadama ñaari junniy at laa waatoon ni dooma ñaan dara ta mayu ma la ko suñu seexu naa lii la gars yi bañ a dégg nag fii nga nekk nii dani ko laataa may sàkk aadama ñaari junniy at la wax de ci laa waatoon ni yow Muhammad yow mii dooma ñaan dara ta mayu ma la ko Sëñ Tuubaa nag juróom-ñaar fukki junniy at la wax laataa ñuy sàkk mbindee fi la ma yàlla nangul li may nangul cey fii nga dugg daal a baax lool moom la wax ne yàlla nangul na ma booba la ni yàlla nangul na ma lii la gars yi sëñ bi di wax moo tax mu ni alif gi day tegtale ijaaba nangul gi ma yàlla nangul daan ni raa gi rida uhu an nii day wane man Sëñ Tuubaa bëgg yàlla bëgg ci man kontaan ci man ba gërëm ma moo tax mu ni woon kuy sàkkul te yàlla la nga xam ne yàlla du ko joxub saay-saay du ko joxub yéefar ñu ne ko mu ni ngërëmul yàlla coow lee bari ñu ko am bariwut ñun yow ko am nguur gi nag Sëñ Tuubaa borom am nguur gi Sëñ Tuubaa borom ko may saru xulle ko may soose ak wolof yi leer laa wax beneen bi ci toppaat mooy raagi jàll na Sëñ Tuubaa jël nuun gi Sëñ Tuubaa daa ni nuun gi mooy li nafxil kaamili daa imi xaal na wa ma alan zahira na batal Sëñ Tuubaa nee na man njariñ laa lu mat njariñ laa lu sax njariñ laa tey ci àddina njariñ laa ëllëg yowmal xiyaam njariñ laa ci li feeñ bët mën koo gis njariñ laa ci li nëbb te bët mën koo gis mooy njariñ fépp mu des lan baagi Sëñ Tuubaa daal di baagi nag mooy albarakatul kaamilatil shaamilatil mulazimati zahiran wa baatinan xaalan wa maalan wallahi daal di baagi mooy man Sëñ Tuubaa barke laa bu mat barke daj kapp law fépp moo tax suñ Modou Kara bu nee Bamba fépp wax na dëgg de waaw dani barke laa bu daj kapp mat fépp wër fépp barke bi nag day takkoog man saa su nekk barke bu feeñ barke bu nëbbu barke tey barke ëllëg yowmal xiyaam la ilaha illallah waaye ndax fa la yam ba mu paree ci lëgg dañu ko yow nag yow laay waxal
yow naar bi mooy taalibi bi kii di léegi lëggi waaw naaru gànnaar la woon taalibi Sëñ Tuubaa la murid la woon mu ne ko lenn laa lay wax mu ne ko amma anta fa xaamilhu bima tuhibbu an yuhaamilaka bihi ahdaawuka law tamakkanu minka la ilaha illallah li ma lay wax mooy na nga jëflanteeg lëggi jëflante boo xam ni bu la say noon jekkoon ni nga bëgg ñu def la ko def ko lëggi xam bu la say noon jekkoon ni nga bëgg ñu yërëm la mu ne ko yërëmal lëggi nag loo ko may rek loola ci dal yaa ko teg sa bopp waa ji mujj na yóbbu lëggi xanaa waa ji daal di jàpp lëggi daal di génn nes tuuti taalibe yi daw wër lëggi ñii di xëcc bopp lëggi ray lëggi dem ba sonn lottu nee na ñii wër ko jël wa yadribuuna aydiyahum ala ra'sihi wa wajhihi siyaare daal di ko nee na siyaare waya tamassahuuna ñu koy raayu di ko siyaare di ko ba ngir li Sëñ Tuubaa doon wax ci lëggi rek ñoo xam Sëñ Tuubaa xamuñ ko sax dañoo xam ci moom lu tax ñu xir naar bi nee na lëggi dem ba sonn ci barkeelu ci taalibe yi barkeelu ci moom ci laa mujj jël lëggi daal ni xaaral ma fat ko yërëm naa ko loolu ndax sonn na bi mu jëlee lëggi di ko fat ci biir ngir bëgg koo may ndox mu tegal lëggi ndox lëggi lànk lëggi bañ a naan lëggi bañ daa gisoon lëggi dox de ci la jekki-jekki nee na lëggi daal di jekki-jekki mel ni ngelawul ca la mer ni fay dem yoon la ilaha illallah dem na daa am lu mu doon nee na ma taxaw nee na fa baxiitu mu tax a jiban daahikan may yéemu di reer waaw ree dana ko jàpp jeex kay